salaamaaleykum mbokki YouTube jàmm ngeenam alhamdulillah tey nag duma ñëw pour ñu waxtaan mbiri Sénégal li fay xew. asalaamaaleykum mbokki YouTube jàmm ngeenam alhamdulillah welcome leen ci YouTube channel bi maa ngi tudd Ami Jobe. tey dama ñëw pour ñu waxtaan mbiri Sénégal ak li fay xew tay yi. maa ngi seetaan Sénégal li fay xew tay yi si YouTube bi te yu si bëri dafa daw yaram trop. so tey dama bëggoon ñu waxtaan bi Sénégal lu fay xew ak yenn pexe yi nga xam ne mën nañ koo def ba yàlla suñu dimbalee dina wàññeeku. so welcome leen si YouTube channel bi. I hope ne àjjuma bi nii tey mu ngi leen fekk si jàmm. maa ngi ñaan koo xam ne fekkul la si jàmm yàlla na la yàlla yombala sa àdduna. so tey dañuy wax mbiri Sénégal nit ñi nekk di rey ak gune yu ndaw yi ñuy nekk di rey and just horrible things yi nekk di happen. gis naa ko si seen news channel yi nekk YouTube te dafa daw yaram torop te Sénégambien la so dama si bugg a wax tey. so tey dama boo commencé si gune gu ndaw guñ rey ndeysaan démb. gis naa gune gu ndaw guñ fekk goo xam ne buntu këram la réeree and then ñu ko rey ñoo xam ne la sax baayam ak yaayam xam nañ leen. xale bi xam nañ ko. xale bi dañ ko rey te dañ ko rey dañ ko rape and then rey ko rey bu bon dogate yaramam wi rey bu bon and then gas ko suul si kër gu yaayam dëkk si boppam si bâtiment boo xam ne ñu ngi koy tabaxee gagut. te ñu ko rey duñ xale yu ndaw ñu ko rey ay magi jëmm lañ yoo xam ne ay ñaar fukki at ba ñaar fukki at ak ñett loolu lañ xam. te du benn du ñaar du ñett du ñeent ne nañ dem na ci ay juróomi gune góor ñu nga xam ne ñoo involve si lii. te lii dafa jéggi dayoo te ëpp loxo te dafa raglu. soo ko seetloo lii is beyond just ñu ko def dañ bon ñu ko def of course dañ bon waaye lii ëpp na loolu rek ëpp na just ñu def lii dañ bon because ñu def lii du benn nit du ñaari nit du ñetti nit te duñ gune yu ndaw te nit ñoo xam ne leen Sénégal lañ juddoo Sénégal lañ magee gune gi sax xam na leen. nit ñoo xam ne dañ waroon a gis gune gi keneen di ko gaañ keneen di ko def dara ñu jóg dimbale ko. nit ñoo xam ne leen ñu ne jullit lañ ñu ne si ay waajuri jullit lañ yaroo ñu ne si réewu jullit bu benn Sénégal foofu lañ magee réew boo xam ne nit ñi dañ bugg nit baax tabe ñu xamee leen si jikko yu baax. xam naa ne Sénégal léegi mu ngi yàqu xam naa loolu xat yi yëpp Sénégal wecceeku na dootu Sénégal bu nit ñi xamoon waaye wecceeku bi ñun dañ war a seet lu koy waral deep beyond just dañ ko war a seet si biir fu xóot a xóot loo xam ne romb na jos nguur gi ñoo war a indi ay soldaar wala nangam dëgg la nguur gi war nañoo indi ay soldaar wala ay police indi kaaraange but lii is beyond just nguur gi indi kaaraange and I'll get to why I say that dinaa leen wax lu tax mu wax loolu at the end ok. soo seetloo Sénégal man weer bii nii rek lu ko boobaa léegi benn weer passé wu ko de lu ma gis xëpp na. gis naa benn accident boo xam ne xale bu góor bu ndaw ñu ne moo doon dawal camion yi jën tampon beneen jigéen boo xam ne nii noo ray ko te jigéen yi foog naa oto doom sax mu ngi sa oto ba ndax ma doom mu ngi sa kër ga dafa am doom yàggut plus mu ngi amee beneen doom. ray jigéen bu reyaale ay yeneen nit yu bari te ñu ne xale bu ndaw la ko doon dawal oto bi ba pare mu daw. ku dem xale bi sax pamet waru ko xam wala bu ko waree xamit kon warta dawal camion yu réy noonu. camion du pour xale di ko dawal saka camion boo xam ne dafay dugg si biir dëkk. soo ko seetloo man Touba gis naa yu bari yu fay xew ren yoo xam ne xam na gune guñ tëddal ñaari gune yu doon nelaw ñu fekk leen seen néeg rendi leen seen baat bi rendi leen ni jën ñaari gune doomi bàyyi foog naa ñaari góor la ñu ne. and then xam na beneen agressif boo xam ne nit ki fa ñëw daane ko nit ki fa ñëw agressif ko nuñ koy waxee am robbery bu yàggu tóondoy bërki démb la xew. nit ñi jël ay fetel jël ay paaka ay groupe góor de jël ay fetel jël ay paaka dem fekk nit ñi seen néeg si diggu guddi ñuy nelaw góor googu noonu di liggéey wari ñu ñëw attaque seen néeg bi ne ko na génnee xaalis bi attaque ko moom ak yeneen nit ñu nekk si kër gi ñoo xam ne ñi ngi liggéey wari ñi ngi liggéey xaw a fan jël seen xaalis ba yëpp lu mat 1 million Sénégal de ak fetel dañ yàllaa leen dimbale kenn deewul nem ñu ngi doon fetel
fetel nii digg bëccëg dajji bunt bi ak fetel yooyu yëpp lu ma gis ëpp na loolu waaye loolu mënumaa gis yëpp waaye lu ma gis ëpp na loolu waaye jarul may wax yëpp parce que mënumaa gis yëpp ba pare su ma waree wax yi ma gis yëpp vidéo yi fay gën a gudd dama leen jox idea rek about what's happening in Sénégal suy fukk la xamal ne benn bi rek laa gis ndax man vidéo yu ñëw YouTube yëpp duma ko about lu xew Sénégal duma ko mën a gis yëpp xawma leen yëpp sax channel yi yëpp also duma mën a gis yëpp yenn yi ma si gis rek laay wax waaye xamal ne fu nit gisee benn ba wax la ko xamal ne xëpp la fa xew xëpp na fukk mënu koo gis yëpp yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dëkk Sénégal wala yéen a ngi dégg news yi xew Sénégal xam naa ne war na ma ne sax xam ngeen lépp li may wax nii àdduna si nag léegi fay waaj a jeex ne Gambie tamit bu yàggut nii bés biñ ne tey la 2020 bési New Year bi xam nga xale bu njëkk a juddu si bési xat mu xees mi day nguur gi fa jabaram borom jabari président yi fay dem jox ko xaalis yi noo may ko xaalis fa xam ni koo xam ne si suñ mbokk la jógee sax si suma famille bi la jógee de jógewul suma famille bi waaye fa doon sëy koo xam ne si suma famille bi la jógee kon ba tey suma famille la jógee rek ne xam naa kooku ay doom te doom yi suma mbokk lañ kon jëkkër ji gaañu léegi magam jëm mu xem ni moom moo xam ne mooma mag man sax de dem tëdd ak nit te wóor na ko ne nit du jëkkatam dana biir mu dem hëmb dem xamul dara xalaatu dara lu muy def lu du xam doom ba pare daw sànni doom ja ba mu xamee doom ba pare te doom kenn xamul lu muy dox soo gisee may wax lii sax nguur gi fañ ko jàpp tuutam léegi àdduna bi yëpp xam nañ borom Gambie yëpp xam nañ mbokk yeeg ñu dul mbokk yi sax xam nañ borom moo tax waaye jarumee tudd tuutam ne borom a ngeen si news bi ba mu juree doom ja daw wëcc fa doom ja nguur gi ñëw jox war a jox doom ja xaw ma $50,000 muy xaalis bu bëri war a jox doom ja lu bëri na yenn doom yi wërsëg la ñuy juddu xaale jarul nga leen di daw soo demee ba tëdd kay yow magam jëm mu xem ni yow tëdd ku la takkut wóor na ne mën ngaa biir kay boo yebee yàlla bay def loolu kay kon boo biiree loo yebee yàlla di daw di sànni doom ja xamoo doom ja fu muy yàllaa ko may saax waaye doom ja yàllaa ko may saax waaye ni konoon ba tey xamaguma doom ja fu muy mujjee de maa ngi koy xalaat ku ko fekkee dinañ ko delloo yaay jaam wala su dee keneen jël na ko xamee ko ndax kooku dana nekk waajur bu baax sa doom ja xaw ma fu doom ja mujjee so ba mu dawee ñu ne xaay kii de doom ji moo njëkk a juddu si at mu xees bi fañ ko war a jox nangam ak nangam ak nangam ana yaay ja ndeke fa laajte wanag ne ana wanag wa ma sangu ñu ne ko wanag waa nga ne rek mun téppati ko daw ci fa doom ja ñu hut gisuñ ñuy laajte turi yaay ji tat ci télé bi le bugguma tut di ko wax si rajo yeeg télé bi naan ku tudd nangam de fa jut doom lopitaan nangam ba pare daw wëcc ko fa léegi nag ñun moom la ñuy hut ndax nguur gi fa bugg a jox doom ji sax xaw ma lan ndax xaw ma daal fañ ne rek yaay ji la ñuy hut ñuy hut yaay ji di hut yaay ji ba fekk ko ca dëkki kaw ya fa daw làqat tuju ñu jàpp ko génnee ko doomam ji ndekete wërsëgoo la juddu xaale mu sànni ko bu yàggutoo ndoy sax laa gis ci fag naa vidéo bi fekkee dinaa ko seet fekkee maa ko sama baay ba tey danaa ko boole si vidéo bi ngeen gis ko xaw ma China la xaw ma ban réew de gune goo xam ne yaayam fa ko jug ba pare takk ko si mbuus ñuy sànnee mbalit mbuusu ñuul yooyu tubaab yi sànnee mbalit takk ko si mbuus gu ñuul gi ba pare su dugal ko sa mbalit ma gune ga yuuxu nit ña romb ko dégg yuuxu ba ñëw tepp xar mbuus ga génnee gune ga ñun nit ku ñuul fañ mën a sàgganee doom soo gisee ma boole lii si wax ji sàgganee doom ñun ñu si bëri li muy def moom laa bëgg a indi xaat tey gune yi nii di rey nit ñeeka dem di def am robbery dem di jël gune gu ndaw gu xam ñaari xat ñoom juróomi waxambaane yu mat a takk jabar di jël gune gu ndaw gu xam ñaari xat di ko tëddoo di ko rey di ko daggatey suul loolu noonu yëpp ci sàggane ngune yaa la jógee gune nit ñi def yu xiis yi ngay gis ni Sénégal ak Gambie ak si àdduna si yëpp nit ñi def yu bon yëpp nit ñuy sàgganee seen ngune yaa la sàgganee ngune yaa réew mu koy def du mos a xam nit ñu baax this is the reality waaye nag sàgganee ngune yaa tubaab yi ñu si bëri xam nañ ne baaxut te ñu ngi si taraay moo tax tubaab yi ñu si bëri bu ñu xamee doom dañuy taraay lañ man
di dimbale moo tax seen nguur gi sax di dimbale gune yi ak a dimbale nit ñi di def gune boo ko defee yenn yoo ko warta def nguur gi teg la loxo. xam nañ li ci sàgganee gune waaye ñun nit ku ñuul xamuñ li ci sàgganee gune. ñun nit ku ñuul rek ñoo des ci war a jàng li ci sàgganee gune te moytu ko. si nit ñi ko war a jàng si lañ bokk parce que ñun ñu si bëri suñ góor yi dañuy xam ñaari jabar ñetti jabar wala xam benn jabar waaye xam jànq boole si wala xam ñaari jabar xam jànq boole si yaay ji nga xam ne moo jur gune it war leen a toppatoo moom it mu nga xamee naqat woowa. moo tax saa ay na su ngeen gisee may wax góor yi du ne fiiraange tax may wax góor yi de góor kenn mënu koo fiire góor kenn mënu koo jeexal waaye góor naqat bu mu lay teg daf dee tax gune gi yow doo ko mën a yar bu baax doo mën a focus si moom yow yaay ji ak yow góor gi yéen a war a mën a focus ngeen def seen xel si gune yi ngeen xam ne léegi buggante ngeen waaye léegi xam ngeen ay doom yi ñoo leen xëpp yéen doom yi dee beyond you. doom yi mën nañoo mag nekk président mën nañoo mag nekk docteur buy yor réew ma yëpp mën nañoo mag nekk avocat buy yor réew ma yëpp mën nañoo mag nekk imam buy yor réew ma yëpp. war nañoo mag nekk nit ku gore ku dëgg ku xam ne dafay développe réew mi dimbali réew mi def yu baax mbala ñu mag nekk nit ku bon koo xam ne fay yàq réew mi yàq àdduna moom ci boppam gàcceel mbokkam yëpp. façon ñaari doom yooyu ngay mën a yar. léegi yow yaa war a xam loolu nga close àdduna bi génne sa bopp si àdduna bi si yenn yi te xam ne danga xamee doom te doom moo ëpp jànq yi ngay topp doom moo ëpp jigéen joo gi takk ñaareel boo gi takk wala nga takk ñaareel di leen gën a léegi xaaxaw ba doom moo ëpp cuub bi ngay jënd wala xew la ngay dem wala xaalis boo xam jëndee ko yu ñàkk fayda sànni doom ji ak yum soxla. ñun ñu bari ñooy nekk jigéen ñoo xam ne suñ góor yi fa ñuy toroxal loolu dëgg la waaye bi ko toroxal bu ñuy toroxal ñoom ñu ci bari mooy tax ba ñun duñ mën a focus si gune yi wala ñun ñu yar xëj na sàgganee ñun ci suñ bopp ñu sàgganee xamuñ sax ne gune yi waruñ leen a sàgganee. nit buñ la yaree sàgganee la soo xamut àdduna dëgg nga jàng àdduna dëgg yow sa bopp naaw dat mag nga léegi nga xam ne mag nga jàng àdduna dëgg te xam ne sàgganee bi def nañ la ko waaye jaaduwul nga fexe bu ko def sa doom yi soo ko deful rek sa doom yi nga leen di sàgganee yow it ndax ngay foog ne loolu sàgganee bi xaayut doo xam ne sax lu xaay la ndax ñun nit ku ñuul doom yuñ yar buy fukk la juróom-ñett yi wala juróom-ñaari boog yépp sàgganee nañ leen. lii mooy suñ problème moo tax duñ mën a xam président bu baax duñ mën a xam even jëkkër ju baax wala jabar ju baax sax dafa jafe. koo takk tey suba mu sàgganee la koo nopp tey suba mu sàgganee la moo tax fi mu ne xuulu xante sax defatuñ ko. lii fa daw yaram xam naa ne war nañoo xam président bu baax boo xam ne fay indi ay lawyer xaw ma indi ay police indi ay soldat yu bari indi police yu bari xam naa ne lu war nañ ko xam. waaye est-ce que suñ président yi danañ ñu mës a fonk gu ñuy jëlee seen xaalis bi di ko def ay millions ci ay police yu xees yi ñuy jël di leen entraîner di leen train di leen employ di leen fay bu ko jar. ak ñoom est-ce que fonk nañ ñu fonk bu ñuy jëlee seen nguur gi def ko loo bu strict loo bu dëgg boo xam ne boo fayee borom xaalis yi du la ba nga dem loo def fañ lay tëj buñ la waree tëj. est-ce que suñ président yi Afrique yii danañ ñu mës a fonk bu ñuy jëlee loolu di ko def. est-ce que suñ président yi Afrique yi ñoom ñu ci bëri seen bopp yaruñ leen ci sàgganee mi ñu leen di sàgganee ba tax ñoom ci boppam ci seen bopp ñu di ñu sàgganee noonu. est-ce que ñoom ci seen bopp seen nguur gi police yi seen police commandé yi ak soldat commandé yi ñi nga xam ne ñoo ñu war a dimbali est-ce que ñooñ jaaruñ ci sàgganee mi nga xam ne foog nañ ne sàgganee nit rek àdduna is all about sàgganee nit ba tax ñu di ñuy sàgganee ba tax boo leen joxee xaalis boo reyee nit sax ñu bala nga dem. mbala boo leen tegee sa police ba ne leen ñu liggéey duñ liggéey boo leen xooxee ne leen nit ak ñuy rey fii wala nit ñëw na fii di def nangam duñ la faale mbala duñ ñëw. ñetti peppi police yi ñu Sénégal ak Gambie seen nguur gi di jox xawma Sénégal de waaye Gambie ñetti peppi police laa fa gis police yam matut su dee fukki police lañ war a xam xamal ne ñaar lañ am
ngay dem ca policier nit def dara nga dem police ñu ne la police xamul. Man wax nañ ma ko ba ma demee Gambie bu yàggul nii weeru koor yi maa ngi woon Gambie weeru koor yi passé nii maa ngi woon Gambie wax nañ ma ko man ba ma demee di wuti police fa xam genn góor gu dóor suma doomi mag gune gu jigéen gu ndaw goo xam ne juróomi at la am dëkkandooram ba ne da tax gune goo xeex ak doomam ja mu ñëw jàpp gune gu ga mbéj ko dóor yoo xam ne ñu ma dem yóbbu ko police ne suma mag jigéen la man jigéen laa te yàgg naa def loolu yàgg naa dóori doomi suma mag yi fay toog sa kër ga tux taay ba xolam sedd mu génni dóor doom yi boppam ya ba ak dóor suma doom yi mag yi ku ne lay dóor doomam ya sax jàngadul leen dara ñu nga fa leen jël rek sëpp leen sa kër ga duñ jàng duñ def dara gune yu góor yu rafet yoo xam ne gune yooyu jaaxle naa si ñoom fuñ jëm suñ magee ndeysaan fa xam ñun ñoo xam ne waru ñoo xam doom that's the reality doom du pour ñëpp doom dafa fort te xam doole te xam te naqadee yar métti ngay ñafe te gëm yàlla dëgg ngay sacrifice xam foo war a dem doo fa dem ngir doom yi xam loo war a def doo ko def ngir doom yi xam loo war a jënd doo ko jënd ngir doom yi waaye ku jur doom ba pare di hendu si néeg tëj sa bopp di tuxtaay ba jant so nga génn di kay yi daanu jàpp gune yey dóor di buddi saagandey di kik di wéq ba pare ne ku wax nga rey ko suñ waxee nga jàpp sa jabar dóor gune yee dugaloo leen école dugaloo leen Alxuraan dugaloo leen ci dara wëcc leen rek ñuy dox mel ni ay xar façon yooyu la góor go di def ba ma ko yóbboo police yi ne xamuñ police xamul pour ku ñëw arrest ko benn police rek a fa ne te nit ñaa ngi fa te police ba du mën a dem wëcc police ba ak nit ñi fa ne benn police donc ca police station yépp keroog ku fa rey nit wala nga sàcc wala nga def loo war ta def police bu lee ñëw jël si xamul ñun Gambie Sénégal yàlla def na xaw ma luñ def yàlla président bu baax mënuñ koo xam te yàlla xam kañ lañ koy xam wax naa ko nag ci vidéo yi ba sonn ne ñun dëgg la mënuñoo am président bu baax waaye lu si bëri ñun suñ bopp ñoo mënta jur doom yu baax yu gore that's the reality ndax ñun doom bu baax buñ xam yàq ko ndax ñun ñu bëri mënuñoo xam jëkkër ju baax ju gore joo xam ne fay gore si ñun te woon ñun buggeel ba ñun ñu mën a nekk jigéen yu baax ba mun a yar doom yu baax góor googu tam du mun a dëggu te du mun a baax te du mun a gore ba mun a yar doom yu dëggu yu baax yu gore lii mooy problème bi bu dee fukk lañ ñun juróom-ñetti yëpp waruñoo jur doom te ñu ngi jur doom parce que ñu ngi ci sëy boo xam ne mënta jur doom ju baax ju gore ju dëggu ju fonk doomu Adama Njaay fonk boppam ku mën a liggéey kuy développe réew bu dee fukk lañ suñ sëy yi buy fukk la juróom-ñetti yëpp mënuñoo jur façon yi doom jooy that's the reality that's the sad truth sorry lii moo tax sama maas yi sax dañ ragal pour duggaat si sëy ñun jigéen ñi si bëri tey xam na jigéen ñoo xam ne ñoom xam nga fa ñuy tërëri rek seen yoon ñëw si góor guñ gis liggéey la pour nga takk leen wala góor guñ gis jom waaye xam na si jigéen yu bëri yoo xam ne ñu ngi mel ni man tey bàyyi nañ seen sëy bi ngir xam nañ ne buñ fa continuer seen doom yi duñ mën a baax te buñ fa continuer bàkkaar rek leen di indil ndax leen góor ga di def mënuñ koo muñ te duñ ko mës a muñ ndax nit du mën a teg ay safara teg ay xali safara jóor ko ne la dox si muñal ba yàlla waxee muñ ci sëy tamit dafa wax yow góor gi li nga war a def ak yow jigéen ji li nga war a def mu yomba muñ yàlla waxul ñu ngay muñ ci safara suñ tuur si suuf ne la dëgg ci muñ déedéet yàlla soxoreewul noonu waaye ñun suñ góor ñi ak ñun suñ jigéen ñi soo gisee ñun ñu si bëri suñuy sëy duñ mun a kontaan parce que ñun ñoo du nangoo sëy si dëgg di def li yàlla wax su dee ñu ne jullit lañ ñun ñoo dee sëy ci fen tappale njaaloo farfarlantoo déglu waxi nit naqadi deret soxot dóor yu bon yu bari yoo xam ne kenn mënu caa sëy waxuma naa di ca jur doom joo ca jur du baax nga koy jàngal dóor nga koy jàngal naqadi deret nga koy jàngal fen nga koy jàngal tappale nga koy jàngal njaaloo nga koy jàngal dóor nit ak soxot jikko yu bon yi ñuy def te gune yi di ko gis te gune yi di ko def te ñun ñu di ko fajee dóor yu hëpp yi dóor yu hëpp yi ngeen di dóor gune Afrika ba gune gi di lox takk gune gi di ko dóor ba gune gi di lox
di ko dóor ci daara wala di ko dóor ne yaay baayam wala di ko dóor ne yaay yaayam parce que yaa ngi mer ne gune gi nangam la def waaye baxoo xel ne gune gi nangam bi mu def noonu lu ci bëri ci yow la koy gisee ida yow wala baayam wala fi muy yaroo ci nit ñi la koy gisee te nit ñi ci bëri ñooñ ci yow mi waajuram ci yow la koy gisee waajur wuy doxal dëgg sa doom daf koy xam waajur wuy fen dëkk ci fen wala tappale wala njaaloo wala def loo warta def wala farfarlantoo gune yi wala farfarlantoo jabar yi yépp gune yi dañ koy xam dañ la ko dul wax rek gune doful de yi nga xaduna kenn mënu koo tappale xaduna kenn mënu koo nax xaduna ñu doomu Adama Njaay dañ muus looy def foog ne nit ñi xamuñ ko wala nit ñi duñ ko xam wala nit ñi suñ ko xamee it yow is fine because yow whatever nit ñi xam nañ ko te it's not fine. That's the reality. Du masa fine lu fine du masa fine lu du dëgg du masa du dëgg jóg sa side te ñun man every day bu yàlla sàkk rek may gën a gis suñ culture bi luy problème am moo tax man suñ culture bi du may masa naqadi danay saat nag yenn yi dana may naqadi yenn yi ma saat waaye naqadam du may masa xegg fenn moo tax su may def suñ culture bi su may def suñ vidéo yi ngay ngi gis ma di ko wax yenn yi ci comédie wee parce que man suñ culture bi xam naa ne benn nguur mënu koo faj ñun ñoo war a nekk suñ nguuri bopp suñu réew ma policier jógoon defal ñu ay soldat yi dul jeex ak ay police yi dul jeex soldat réew ma defar ñu foo wicc rek gis police station bu xam téeméeri police toog di xaar sax duñ mën a jur doom yu baax duñ mën a jur doom yu barke su dee ñu ngi continuer niñ mel fu mu jaar ñu wecci suñ bopp ñun ku ci doy yaay ku ne bul def butut boo xam jëndee ko cuub ya gën a seer sol ko sàgganee sa doom yi na nga mexoone sa doom yi na nga spend time ak ñoom bul def xew lu ne nga ne wajji sànni sa doom yi guneeg bu magee te xamut ndeyam xamut baayam fu muy baaxee baay yi buñ xëyee liggéey sànni gune yi bu wàcc jotee buñ wàccee ñu nga xam jànq ya ñuy dawali ñoom ñu ci bëri mbala ñu ngi ca séet bale suba ñu ngi ca séet baa gune yi duñ xam time ak seen baay ngay gis Sénégal ak Gambia gune gu juddu ba mag masta xendu suba ba ngoon toog ci ron mango ak baayam sax masta xam buy xamit kon benn wala ñaari yoon ci xat mi la de toog ak baayam suba ba ngoon ci ron mango wala ci néeg nit ci waxtaan mukk soo toogee sa baay rek ngaa def loo wata def mu toog di la xas mbala mu tëj di la dóor mbala mu xoola di la yónni that's it yaay jay di seen du toog ak yow waxtaan mukk lu dul xoola di la yónni mbala xanaa bu dee jigéen nga ngay togg muy togg xañ ne la dimbale ma su fekkee mooy togg xañ kay jar na see boole su dul loolu mu ngi ca xew ya xaritam yaa ngay ñëw muy toog ak ñoom di waxtaan mu ngi ca natt ya suy liggéey nag far boole si mu ngi ca liggéey ba bu fa jógee mu ngi ca xew ya mu ngi ca natt ya mu ngi ca xarit ya wala xarit yaa ngay ñëw bu xarit ya ñëw mu ne leen randu leen ni génn leen fi nit ñi dañuy waxtaan dem leen foyi nit ñi day soo man dama sonn dama bugg a am time ak sama bopp dama bugg a noppaliku génn leen foyi nga gune goo xam ne fu mu toll mu ngi génni foyi wala fu mu toll mu ngi tëju mook boppam di fo ak boppam fay xam oon xalaatam fay gisee àdduna bi different ni def na ci yi muy seetaan ak ñi muy foxat ak li muy seetaan ndax lu baax si xelam gune la wala déet fay gisee fay développe own maynam own xadunaam lay xam te yow doo ko xam parce que yow doo toog ak moom doo spend time ak moom lu si bëri li koy waralit mooy stress bu bëri su fekkee yaa ngi xam doom ak góor goo xam ne baaxul si yow di la sonnal mbala yaa ngi ci sëy boo xam ne sëy bi baaxul si yow mbala yaa ngi dund stress rek foo toll da ngay wut lu lay bégal li écoute bi ngay seetaan dara wala ngay xam xarit yu ñëw ngay wax ak ñoom wala ngay dem si xarit yi wala ngay dem def lii wala dem def la lee wala dëdëdë xam na ñoo xam ne itam dañuy bàyyi gune yi di dem liggéey te jigéen lañ sax de waaye dañuy bàyyi gune yi di dem liggéey suba ba ngoon suba ba guddi ñenn ñi dañ koy def pour ñu xam luñ dimbalee gune yi ak seen bopp ñenn ñi dañ koy def pour ñu mën a fay néeg jënd lekk ñenn ñi dañ koy def pour ñoom la neex rek ñuy buggee nga xal-xalal
doom yi xalaat nga fo ne Afrique rek la bitim réew sax daf fi xam bitim réew ñun fii dañ fii ñëw jur ay doom sànni gune yi di liggéey suba ngoon guddee bëccëg gune yi duñ ñu xam di xendu si nit ñi di fanaan si nit ñi sax boobu mbala di xendu si nit ñi ka fanaan ñoom kenn ñu sànni leen si néeg bi guddi ñu dem liggéey su gune yi ndawee ba nga xam ne waruñoo nekk si néeg ñoom kenn sax ñu tëj néeg ba dem liggéey di wuti xalal ji ñuy dawal nii est-ce que xam nañ ne gune yi ñoo ëpp xalal jooj noonu problème yi àdduna yi nga xam ne moo tax ba ñuy sàgganee gune yi est-ce que xam nañ ne gune yi ñoo ëpp problème yi àdduna yooyu lu àdduna métti ak lu xalal neex fu mu jaar nga spend time ak sa doom yi won leen loof won leen àdduna di leen wax yu leen di jëriñ àdduna ëllëg di leen won loof because yow sa bopp gis nañ ne yow sa bopp nit ku nekk love and caring nga yow sa bopp nit ku bugg àdduna nga nit ku buggu ñoom seen bopp suñ magee ñu barke nit ñooñ nga nit ku leen gëmloo seen bopp yow nit ñooñ nga nit kooku nga yow sa bopp nit ku leen won ne su ngeen magee mën ngeen a tekki mën ngeen a dimbal àdduna bi mën ngeen a def lii mën ngeen a def lii parce que gis nañ la yow sa bopp nga di ko def plus yaa ngi leen koy wax ngay toog ak ñoom it mën leen a yedd mën a gis ni ñuy doxalee si àdduna bi nga mën leen a yedd ñu waxtaan ak yow parce que ku ne dañuy waxtaan boo tego ñoom benn bés nañ la ne suma xarit nangam la def wala suma xarit nangam wala even bu ngeen di seetaan film sax boo gisee film bi def loo xam ne waruñ koo def film rek la nga indi façon yi waxtaan boobu yenn yi ne gune yi gis nga film buñ seetaan keroog nangam wala gis nga film bi nangam ak nangam film bi seetaan tey nii gis ngeen bi ki nga xale bu góor defee nangam wala xale bu jigéen bu defee nangam wala bu nangam ak nangam xewee àdduna sax noonu la dee mel de si real life nangam ak nangam ku ko def nangam ak nangam moo dee xew parce que film yi ngi seetaan nii yëpp si bëri de luy xeete la saka film yi gune moo tax man film yi gune neex ma film yi gune luy xeete la du pour gune yi ndaw rek de mag sax daf lay xeete dafa baax nga di ko seetaan yaa sa gune yi soo paree ngeen wax mbiri film bi jàngal gune yi àdduna ak dëggu ak fonk doomu Adama Njaay ak fonk sa jëmi bopp ji nga foog ne gune yooyu noonu nga xam ne ñu ngi gune googu noonu nga xam ne ñu ngi ko rey tëddoo ko rey ko gune gu am 2 at magi jëmm yu ko tëddoo noonu rey ko nga foog ne suñ fonkoon seen bopp fonk jëmmu doomu Adama Njaay ci si boppam rek buñ xamut yàlla sax nga fa ne danañ ko def nga fa ne ku fonk jëmmu doomu Adama Njaay danga jël gune gu am 2 at di ko tëddoo di ko rey sa ka rey bu ñaaw bi ñu rey gune googu di ko daggate di ko gas di ko suul ba pare ñu suul ko ca digg kër ga fa yaayam dëkk beneen bâtiment boo xam ne ñu ngi koy tabax pareegul fa leen ko suul xaw ma dafa leen ko tëddoo xaw ma yaay ji mu ne moom saa mu gisee bâtiment bi xadu naam tukki yaay ji fi mu ne suñ ko génnewu ci kër googu dana dof te xam naa ne ku dem duñ ko fa génnee parce que su dee kër gi seen këri bopp la ku dem duñ ko fa génnee te yaay ji suñ ko waxee mu toog ci kër googu néeg bi ñuy tabax noonu bu dee seen néeg bu ñu war a toxu la yaay ji dana dof su oytuwul ku mën a dëkk si néeg buñ jël sa gune gu am 2 at sa taaw bu rafet te mu ne gune gi soo ko gisee si muy reexee rek nga xam ne gune gu neex deret la te mu ne gune gi dafa neex deret jubóog moom bëgg ko ñu jël gune googu tëddoo ko yow nga nekk jigéen ñu tëddoo gune googu ba pare rey ko ba pare ay juróomi lu dem si juróomi góor yu mag yu am 2 fukki at def loolu métit woowu est-ce que nit ku gëmul yàlla dëgg te xamoo ko la waxal te yow sa bopp nga nekk nit koo xam ne sa xel mi daf dee gëm yàlla est-ce que yow danga nekkaat nit waxuma laa ñu war laa dëkkaloo sa kër googa ku xam jigéen boobu ak ku xam jëkkëram wax leen ko ne nag génnee jigéen ji si kër googu jigéen ji du mën a tee dëkk si kër googu di gis néeg boobu ak kër gi su doon tubaab la fay toog nit ñi soo gisee yenn active yenn yu soxot yi ñun ñu ko def ñun ñu jógee ci xeet woo xam ne ñu ne jullit lañ ñu ne dégg nañ nit ñi di wax mbiri yàlla di waare mbiri yàlla gis nañ nit ñi di practice yàlla ñun sax boo xam si ñoo xam ne jàng nañ alxuraan soo gisee ñuy def yenn yi ñuy def sàgganee bi ñuy sàgganee buñ doxee gune moo waral yëpp te benn police mënu si dara police yi moom war nañoo ñëw police yi moom war nañoo gën a bëri réew mi war naa am kaaraange yu bëri réew mi moom dafa ñàkk kaaraange te ñàkk kaaraange gi fa koy gën a yokk loolu moom is 100% true réew mu xam kaaraange lu bon la ñuy def fay gën a yokk loolu ku ne xam na ko kaaraange war nañ koo xam suñ président yi war nañoo seet yàlla ak seen turaayu bàmmeel te dimbale ñu ngir yàlla te jox ñu kaaraange te xam ne ñoom ñu ngi xamee kaaraange gu dul jeex gu dégg bëccëg kaaraange yaa ngi leen topp
te ñun ñi leen di fay xaalis ñun ñi leen di wateel xamuñ kaaraange nit ñaa ngi ñuy rey te lii danañ ko lay ak ñun àllaaxira te ñun duñ leen ko mës a baxal ñoom war nañoo xam loolu te war nañoo jóg si kaaraange gi te xam ne nekk président terewut a dee nekk président terewut a am xàqi doomu aadama njaay yi te borom njaboot ngay moytu xàq suñ président yi war nañoo xam loolu nit ñi liggéey ci nguur gi ñoom ñépp war nañoo xam loolu war nañ ñoo dimbale xam naa ko waaye ñun ci suñ bopp nañ leen dimbale suñ bopp parce que ñi ñuy yaakaar pour ñu dimbale ñu xamuñ ndax danañ ñu dimbale or not bala ngaa yaakaar nit yaakaar ko waaye yaakaaral sa boppit sa xelam bopp mi sa loxo yi sa tànk yi sa bët yi sa bopp bi xel mi la yàlla jox jëfandikoo ko nañ leen ba suñ doom yi ñuy sàgganee ngir yàlla yonent ba ku ci do góor soo xamul njëgi ñaareel bul takk ñaareel ku ci do góor loo sonn di liggéey xutal time boo xam ne danga teel a wàcc mbala bés yoo xam ne doo ko liggéeyi nga toog nga def time bi ak sa doom yi jàngal leen xaduna won leen mbuggeel yaral sa doom yi ak neex deret ak baax bul dee yar sa doom yi ak di leen dóor di leen ŋëññee di leen def yu soxot yu bon ba pare yow sa bopp ngay ŋëññee yaay ji di ko dóor di def yu soxot yu bon gune gi su magee criminal bu soxot bu bon rek lay doon nothing else loolu rek lay doon doo mën a ji gerte ba pare ne ngay góob mboq gerte ga nga ji rek ngay góob ngay buddi mastaam masuma koo gis ku ji gerte góob mboq góob dugub mbala damu mboq gerte ga nga ji rek ngay buddi nañ leen xam lii te bàyyi àdduna bu ñuy fowantoo jóg sa saay ñun nit ku ñu àdduna juróom-ñaar xamee nañ ñu fowantoo suñu àdduna ñu ne ñun àdduna juróom-ñaar koo laaj ñu ne nit ku ñuul ñooy sàgganee seen àdduna xeet wuy sàgganee àdduna te bokk la ci àdduna ba daj nga teg xeet yépp te àdduna si yépp ne leen ban xeet ñoo dee sàgganee seen àdduna number one ñu nit ku ñuul la ñuy jël du ne fay ñàkk moo tax de soo demee si yeneen réew yu mel ni Chinese yi ñoo ñu gën a ñàkk xam na si Chinese yi xam ne nit ñu ñàkk ñoo xam ne ngeen leen dut gis rek waaye Chinese yi soo gisee ñu gën ñoo tane ak lu ñàkk-ñàkk parce que ñoom du ñuy sàggane seen àdduna comme ñun ni ñuy def du ne fa ñuy jur benn doom moo tax de nga fa ne Chinese soo gisee ñu commencé jur benn doom boobu loo fa ne moo tax China ñu xam lu waxi jur benn doom foog naa léegi ñu ne ñaari doom la loo bi ndax xaw ma soo gisee ñu indi lu waxi jur benn doom boobu parce que xam nañ ne ñoom seen nit ñi dañ bëri te bëgguñoo jur gune yu bëri yi te xamuñ luñ leen dimbalee xamuñ fuñ leen def xamuñ àdduna buñ leen di jox gune yi fa ñuy sonn waxuma ne ñun ñu wax loolu de ñun jarul sax ñuy wax loolu sax ñun Gambia Sénégal xaaju ñoo bëree noonu sax de ñun ñoo war a wecc ni ñuy yaree gune yi rek ak jabar yi góor yi takk te waruñ leen a takk nit ñu góor yi tëddoo te waruñ leen a tëddoo muy gune yu ndaw yi ñuy tëddoo di leen agressé di leen réeb wala jànq ji ñuy gis jànq bu borom kàpp yu rëy yuñ gis ne danañ ko tëddoo fi mu ne moom boo xamul kàpp yu rëy sax fañ lay tëddoo nañ la gis ngay jigéen rek xam naa ne ñun jigéeni Afrique ñu si bëri fañ nooy xoyof bopp fonkuñ suñ malaan gi that's the reality that's the sad truth lu nit rafet du xam rafetaayam du xam njëriñi malaanam soo ko jëndalee gere faas rek mu ubbi tànk ya boo ko joxee xaalis lu mu tuuti mu nekk ak yow nga jox ko xaalis lu mu tuuti mu ubbi tànk ya boo ko joxul dara sax boog na la gis nga rafet rek xam naa ne ñun ñuy jigéen ñoo war a fonk suñ bopp xam ne ñun yàlla fa ñu def jigéen waaye jigéen du ne rek ngay jël sa neexaay bi ak sa rafetaay bi rek di ko kacca di ràncang rek di cakes gin rek kum neex xam sa numéro kum neex tëddoo déedéet jigéen ngay xam ne sa neexaay bi ak sa yaram bi nu mu bindoo dafa important dafa pressure suñ la ko yareewut sax nga koy jàngal sa bopp xam ko baalu sa yaram bi baalu sa bopp téye sa bopp xaar ba gis góor ga la jaral ngeen sëy waaye déedéet ñun ñoo dee def góor guñ gis demal góor guñ gis lii gune yu ndaw yi di ñu gis di jàng loolu
ñun ñoo dee xam doom sax boog sànni doom ya foofa noonu solu ba rafet di ca kes gin si mbedd mi wala ka dem place yoo xam ne góor yi nañ la gis wala xale yi nañ la gis xawma ngénte wala takk wala nangam nga dem di yëngal wang di fecc yu bon di yëngal wang ni caga buy suuli gune yi di gis loolu di jàng loolu di jàng ñàkk respect seen yaram ngay def sa yaram wi mel ni yow doo dara soo doxoon dara di nga dem si xew jël sa kàpp yu la yàlla jox di ko juutal di bëtëri si àdduna si ngay jàngal gune yu ndaw yu loolu gune yi naka la ñuy magee si loolu di fonk seen bopp di bëgg seen bopp ñun yi ñuy def yépp yenn yi xam nañ ko yenn yi xamuñ ko waaye dafa daw yaram te raglu te gune yi disaafuñ loolu ñun gune yi ñuy jut ñoo disaafu loolu ñu si bëri war a ñoo jut doom that's the reality I'm sorry this is the truth ñu si bëri war a ñoo jut doom starting from me suma doom yi xam naa leen in a young age I didn't plan for it planuma ko woon xawma leen with the right person waaye try naa de every day dama dee try di fight suma doom yi ñoo gën a tax ma mel nu ma mel saa wu ma leen xalaatee su ma waree def lu ma war a def dama dee daw wala su ma tàmbalee lu ma war a def sax dama dee daw delluwaat waaye doomu Adama Njaay boo xam ne doom yi nga ko xam te duñ la wecci doom ku ko xam te du la wecci pour nga nekk ku baax jarul nga koy xam parce que doom boo xamee valuram xam li mu war a doxal xam ni nga ko war a dimbalee pour mu xàgg foofa fu mu jaar mu wecci la yow waaye ni ñun suñ góor yi dañuy xam doom yu bari ak different jigéen wala xam doom yu bari ak benn jigéen wala even si benn doom sax xamoo doom ba lu mu war a doxal nga jël doom ja sàggane ko xaalis boo xam jox yeneen jigéen yi wala nga xam beneen jigéen takk ko sànni këleeg doom ja suñu waxee nga ne nangam la ma def nangam la lii who cares lu mu la def what about doom yi soo jeexalee ak jigéen ji sax dimbaleel doom yi toppatool doom yi di leen jox luñ lekk meg soo ne doom yi fayal nga leen néeg buñ dëkk su yeboo ñu dëkk fa ak yaay ja sax su yeboo yaay ji sa yaat sax sa yoon newu si doom yee tax nga di ko def waaye soo jëlee doom yi sànni leen ak yaay ja di sonn ak doom yi duñ xam luñ lekk yépp nga wuccee ko yaay ja néeg bu mu dëkk ak gune yi sa yoon newu si su yaay ja cagatoo moo xam góor gum sëyal su dee ku baax la moo xam su dee ku bon la moo xam gune ya métit buñ dund seen yoon sa yoon newu si nga dem takk keneen seleng lu toog su yaay ja duwut jàmbaar bu mën a xeex dëgg te yàlla dimbale ko fu doom yooyu di barkee doom yoo xam ne lu leen neex la ñuy def fu ñuy wutee àdduna rek lu ñuy def pour mën a dund àdduna rek danañ ko def ñooy seen ndey bopp ñooy seen baay bopp ndax yaay ja fi ne mu ngi ci jëkkër ju xees su oytuwut sëy bu ba it dana tas ndax sëy boo xam ne yaa ngi xam ne ay gune yombut fay bañ sëy yu tas yu bari su ko defee fay ne di muñ foofu bu dee góor gu bon la sax muy muñ ndax bañ sëy yu tas yu bari gune di dund métit woo nekk si góor gu bon su dee góor ga buggut gune ya toog di muñ loolu gune goo xam ne nag fi ne sëyam ak yaayam a baayam tas na naqar woo doyut mu ne ci sëy bo ci beneen góor goo xam ne bugg ko kooku war a xamam yaayam ay doom wala su xamuta yaayam ay doom sax buggut ko rek fu mu toll góor ga di ko xas di ko xeleb-xelebee du ko xool bëti baay du ko won buggeeli cofeeli baay bu baax boobu ne yéen ñi si bëri yéen a ngi jur doom di ko xool ni jëtu leen ko di ko xool ni bëggu leen ko di ko xool bët yi soxot di ko dóor di ko ŋëññi doo ko kadul doo xóog doom ji doo kadul doom ji doo ko won buggeeli baay mukk ay ndeysaan ñun luñ def yàlla moo ñun luy lum do nañ leen wecceeku ngir yàlla yonent ba gune yu ndaw yu ñuy yar si lii gune yi di saafuñ lii gune yi duñ ma sa mag di barke si lii mukk duñ ko man fa ñuy torox seen àdduna fa ñuy torox dugg suñ warta dugg buñ duxee gune gu ndaw def yu bon yuñ warta def buñ duxee gune gu ndaw ndig xamuñ ku leen di def jox àdduna xamuñ ndey bu leen fay nekkal xamuñ baay bu leen fay nekkal ñoom ñooy seen ndey bopp ñooy seen baay bopp jàkkaarloo àdduna si soxot si àdduna si di leen def loolu luñ warta def di leen wax loolu luñ warta wax di leen dem loo fuñ warta dem ñuy dem rek di def rek suñ magee nag ne léng nag dara du leen tëxati ñuy jël gune gu xam ñaari xat di ko tëddoo di ko rey di ko rendi di ko tëddal di ko gas di ko suul
aka hut ay jaaseeg ay fetel di fekk nit ñu nelaw guddi ñu ñëw di leen agressé di fetel di nangu seeni xaalis ak yeneen yu bon yi ñuy def lu ëpp loolu ak yeneen yu bon yi ñëw lu ëpp loolu ñun suñu réew mi xas na ba yàqu. This is the reality. réew Gambie ak Sénégal ak yeneen réew yi nga xam ne ñu ngi sàgganee doom yépp réew yi xas nañ ba yàqu. fi mu ne ni ñu mën a def mooy di ñaan boole koog gune yu ndaw yi ñuy yar nag fi mu ne ci lañ war a focus def ci suñ 110% suñ xel wi xam understand ne gune yii fi mu ne mag nañ fi mu ne ñun lii lañ produce ñun daal dugub ji ñu doon jihaat yi yëpp ji nañ ko defuñ si engrais bayuñ ko defaruñ ko nuñ ko war a defaree nii la dugub ji màgg mel. tool yi booy nañ dugub ji yàqu na xamul njëriñ xat yi ñu doon def di time buñ doon def time bu ndaw biñ daan spend foofu di ko bay yëpp zéro la. léegi nawet baa ngi nii dugub yaa ngi nii nañ leen ko bay def ci engrais ji ko bay ko def ci engrais toppatoo ko def luñ war a def yëpp ba nga xam ne dugub yi suñ màggee tool bi dana ñor te tool bi dana naat dana nëll dana baax danañ ko góob ñu am say dugub yu doy ñu bojj ko soq ko wal ko xam cere ju neex ñu enjoy ko. lii mooy suñ solution ñun Africa fi mu ne nii jóg say billahi wallahi tallahi ñun lii rek mooy suñ garab. ñun benn président buy ñëw di ñu sampal ay police station du ñu faj war na ñoo xam loolu de like I said waaye suñ ko xamee it police yi fay fees dell kaso yi fees dell rek fi mu ne nii gune yi xas ba mag te yàqu nañ ba pare caaxaan du leen defar. gis nga doom ji yàqu caaxaan du ko defar nañ leen ba caaxaan ñun nit ku ñu nañ leen ba caaxaan ndeysaan àdduna si yëpp danañ ñu yàgga yàpp. doom ji yàqu caaxaan du ko defar. doom ji ci boppam rek mooy xam ne moom dafa yàqu mu toog ak boppam wax boppam dëgg di lijjanti nu muy fajee boppam. nit rek moo mën a defar boppam. nit ku yàqu nit ku sa childhood yàqu nit ku sa ngune yaay yàqu li muy def si yow rek yaay war a mën a mag wecci sa bopp xeex ak yow. different things lay def si nit. xam na nit ñoo xam ne duñ sàcc sax boog jël fetel dem di dajji néegi nit di sàcc te duñ dem di tëddoo ay gune waaye ba tey la leen seen gune yaa def mu sa ñoom. xam na gune yoo xam ne dóor yu bon yi neen dóor buñ duxee gune ak dund gu métti dund buñ duxee gune mu ngi ci seen xol bi ba tey di leen rey ñuy jëf-jëfi ñu soxot si biir te ñu ngi def yoo xam ne boo ko xamantee doo leen nuyu. kenn ku ne xam nga sa bopp. gune yaa dafa important si doomu aadama njaay ngir yàlla Afrika nit ku ñuul nañ leen xam lii ngir yàlla suñ buggee noppaliku. wax naa ko ba sonn ba ma tàmbalee vidéo yi ba tey ñetti at yi yàlla. vidéo yi ma def di wax mbiri gune yaa ak vidéo yi ma def di wax góor ñi nañ bàyyi seen jikko bari na. ñun Gambie ak Sénégal soo gisee duñ mën a xam doom yu baax maa ngi wax lii bala maa dem ñun ñu ci bëri soo gisee doom yuy xam buy fukk la juróom-ñaar ya boog wala juróom-benn ya boog yépp duñ mën a tekki nuñ war a tekkee duñ mën a barke nuñ mën a barkee. parce que ñun ñu ci bëri bu dee fukk lañ ñun juróom boog wala juróom-benn wala juróom-ñaar yépp xamuñ góor gu baax guñ war a xam te lii yépp li ko waral mooy góor gi ci boppam façon kër yooyu la jógee. du ne su may wax suma culture bi ma koy wax because maa yeb suma culture bi wala man maa foog ne man maa gën a baax suma culture bi baaxul wala nangam wala man maa foog ne maa xam yëpp wala maa sañ déedéet. suma culture bi lu ma def ko suma morom bi yëpp moo métti rek te noppi ak rusa wax ak bañ ñu xas la du ko faj ndeysaan du ko faj te du ko mas a faj. gune yu ndaw yi ciy màgg rek ñooy continuer di loru. gune yu ndaw yiy màgg fi mu ne nii moom lañuy xeex fi mu ne nii def suñ 100% kénte lay kattan jox leen kër yu baax kër yu dëggu kër yu mën a wax dëgg kër yu mbuggeel dogu jël suñ 100% focus def ko si ñoom dalee ko si baay yi ak yaay yi. nañ ba gune yi ñuy sàgganee ngir yàlla ak yónnent ba. gune yi seen barke moo ëpp benn façon yu jigéen booy mën a tëddal si àddina. gune yi seen barke moo ko ëpp. xew looy masa dem cuub booy masa sol gerefaas booy masa jënd diw goo masa jënd dara loo masa jël sa xaalis di ko fa def sàgganee gune yi seen njàng ak seen àdduna ak seen liñ soxla
xamal ne gune yi nag ñoo ëpp loo ma sa xam si àdduna ndax yow foo manti tollu tey gune yi mën nañoo mag dabul ko barke boo barke tey gune yi mën nañoo mag barke lu ko raw coono boo coono tey gune yi mën nañoo mag barke ba raw sa àdduna juróom-ñaar ba nga xam ne sa xeet wi juróom-ñaar gune yi mën nañ leen a gën a barke soo leen dimbalee waaye boo leen sàgganee xalaku boo xalaku tey gune yi mën nañoo xalaku lu ko raw lu bon loo def tey gune yi mën nañ koo dabulit ba def lu ko raw this is the reality ndax lu manti xalaku tey mbala lu bon loo manti def tey yow sa sàgganee bi nga sàgganee woon bi nga defee gune moo ko waral léegi instead of nga xam loolu faj loolu dimbalee gune yi pour buñ xam sàgganee bi nga xam nga leen di sàgganee lu raw yow li nga sàgganee woon su ko defee gune yi suñ magee gën laa xalaku now how is that gonna help us noonu lu ñuy mën a dimbalee loolu duñu mës a dimbale duñu mës a dimbale ndeysaan man nag fi ne maa ngi dem li laa bëggoon a wax tey nañ leen xam ne ñun benn police duñu dimbale suñu xamoon police yi àdduna si it ñun lu ñuy dimbale rek mooy ñun suñ bopp ñu xaru ñu takkaayu takk ndigg jël gune yi xam seen barke xam seen liñ mën a do suba takkaayu pour xare dimbale gune yi nii te ñaan yàlla it gune yi nga xam ne yàqu nañ ba pare yal na leen yàlla wecci ndax àdduna soo defee lu baax nga gis gune gu ndaw gu xam ñaari at par exemple nga war koo mën a tëddoo nga seet sa digganteeg yàlla seet sa digganteeg doomu Adama Njaay jëmmi doomu Adama Njaay ji nga xamee ne ba nga doxee gune ku la jëloon di la tëddoo di la daggate di la rey di la suul du la neex tat ni konoon doo fi ne tey ba di ko def geneen gune soo xalaatee loolu te nga doon jëmmi doomu Adama Njaay danga rus pour def yenn yi waaye gune yi ñuy agressé wala di leen tëddoo wala di leen réew fu ne la ne bitim réew si sax fii sax mu ngi fi de bitim réew fii mu ngi fi agressé gune gu jigéen tëddoog moom rey ko wala tëddoog moom di ko agressé rek di ko jël jigéen yaa xam te wóor na ne gune la moo tax nga di ko def su du xoon mag du ko nangu mu ngi si àdduna juróom-ñaar te dafay yàqal jigéen àddunaam soo ko reyu daggate ko suul ko ni na ngeen def gune gële it gune ga fay dund si àddunaam ak naqat du ma sa fàtte nu nga jël gu jigéen yaa xam di ko làmbatu du ko tëddoo ndi gune la kon ngir yàlla koo xam ne góor nga ngir yàlla góor du ne nga war a xam góor yaa di ko tàllal mu taxaw rek ngay góor loolu fas yi sax xam nañ ko ak mbaam yi góor dangay xame xelam góor di yërëm di protect di bugg di nekk ku dëggu kuy wax dëgg waaye góor goo xam ne ngay yàq di rey di agressé di moles loolu du góor te du xoo rab ne rab yi sax mënuñ noonu nañ ñaan ngir yàlla jox ñu xelam doomu Adama Njaay même ñu jox ñu jëfandikoo ko nañ leen ñaan loolu mooy suñ garab suñ xel mi ñu yàlla jox fekk jëfandikoo wuñ ko ñun Afrika àdduna si danañ ñu yàgga yépp te duñ mës a mën a jur doom yu baax yuñ bugg a jur wala bu dee doom yu baax yi fukk lañ si war a xam benn lañ si am wala ñaar te loolu du tax ñu barke ndax ñoom kenn mënuñoo defar réew ma nañ leen ñaan ngir yàlla gune yi nga xam ne yàqu nañ ba pare lay kay seet nañ ñaan gune yi xam ne yàqu nañ ñu jéem a faj seen bopp jéem a wecceeku waaye ñun mag ñi nga xam ne it ñooy jut doom yu yàqu yi nañ leen fexee xeex ba wàññi doom yu yàqu yi ñuy jut ndax gune yi disaavuñ lii gune yi suñ magee métit bi ñuy dund coono bi ñuy dund ak coono bi ñuy teg yeneen gune yi ak yeneen doomu Adama Njaay yi disaafuñ ko ngir yàlla yonent ba nañ leen wecci suñ bopp ñun mag ñi suñ buggee xam Sénégal ak Gambia bu baax wax naa lii ba sonn lii laa ñëwoon tey pour wax si àjjuma tey bi ngeen xam guddee jërëjëf si vidéo yi ngeen di seetaan I hope ne du ngeen seetaan vidéo bi ngeen foog ne nangam ak nangam parce que xëy na vidéo bi laal na kenn ne ku ci sàgganee sa njaboot xam nga sa bopp ku ciy dund boo wata dund xam nga sa bopp koo xam ne ngaa xóor na ne sa diggante sa tiraay bàmmeel ne ngaa war a wecc yenn jikko xam nga sa bopp I don't mean kenn muy toog di foog ne vidéo bi laal na ko rek tax mu sib ma déedéet musuma def benn vidéo pour kenn sib ma xaw ma time toog click sama vidéo bi di wax pour nit sib ma rek xaw ma time boobu dama gis àdduna rek dund àdduna moo tax may wax te su ma sañoon ñun Gambia Sénégal sakantuma ñun su ma sañoon ñu xam àdduna bu neex bu baax bu barke
ndax àdduna si kenn dàqul ñu kenn gënul ñoo rafet kenn gënul ñoo baax kenn gënul ñoo muus kenn gënul ñoo xam jëmm ak daraja ñun ñoo koy yàq rek ñoo xamul suñ valeur fekk xamuñ suñ valeur nag àdduna si danañu yàgg a xeeb te lii dafa daw yaram ngir yàlla nañ leen commencé di xam suñ valeur lii rek mooy suñ garab ngeen xam guddee jërëjëf si vidéo yu ngeen di seetaan dinaa leen gis su ma leen gisatee thank you for watching bye ngeen am guddee bye